bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nu am mbégte nag ñëw ak yéen ci sunu ñaareelu jataay ci xasiida bi ñu nekkoon te mooy sulamul busar fi salaati ala xayril bashar muy xasida goog sëñ bi da koo defar radiyallahu taala anhu ngir julli ci yorante bi waaye nag mu am fukki jagle yoo xam ne ni yorante bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko jagoo fukki jagle yooyu nag la sëñ bi indi ci sulamul busar jagle bu ci ne sëriñ bi tëgg ci ak salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallama léegi nag ñëwoon nañ ci bu njëkk ba te mooy allahuma salli wa sallim ala sayidina muhammadin alladi ma waqaa zilluhu xatun ala turab wa ala alihi wa sahbihi wa man tabihum bi ihsanin ila yawmil jasai wal hisaab te jagle bu ci jëkk ñu jagleel ko yonent bi mooy yonent bi musta am takk ndeer ngir lan ngir leeruk yonent bi dafa gën a leeruk jant bi moo tax amutoon takk ndeer kon tey salaatu gi ci topp ci sulumul busar te jagle benn jagle ci jagle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci mooy allahuma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin alladi ma dahara bawluhu xattun ala al ardi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila al yawmi alladi yafuusu fihi zawu nafli wal fardi kon wax na ne daa bokk ci jagle yonent bi mooy yonent bi am tuuram ndox musta feeñ ci kaw suuf su tuuree ndox ba noppi du am trace day mel ne dara newu fi loolu jagley yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la moo tax mu ne yow buur bi yow yàlla na nga julli sëlmal ci sunu sang muhammad mi nga xamee ne gaanuwaayam musta feeñ ci kaw suuf mukk waaye julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak saxaabaam ak ña leen topp ci rafetal ba bis ba nga xamee ne ñu daan jëfandikoo farata ak naafile yi ñooñee bis boobu la ñuy taxe muy bis penc kon gis nga salaatu googu la indi te jagle gi ci nekk mooy gaanuwaayam a ngi tuub ci kàddu gi musta feeñ ci kaw suuf wax nañ ne am na sax lu yonent bi daan préparé daan ci bu soxlawaa loolee def ko ci guddi bis nag mu jug xool loolu bisu ko fekk na am na benn jànqub umu salamata bu jóge woon ci suufal xabasa moo ñëw far naan loolu jaawale ko naan ko te mooy gaanuwaay bi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu ko ci wax wane ne daal gaanuwaayam moo mu naan mooy doon ak muccam ci sawara kaana linnabiyi sallallahu alayhi wa sallama xadaxun min iidaanin yabuulu fihi wa yadahu taxta saririhi fa xaama fa talabahu fa lam yajidhu fa saala fa xaala ayna alqadax xaalu saribathu barratun xaadimu umu salamata allati xadimat maaha min ardil habasa fa xaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallama laqad ihtasarat
min an naari bi xisaarin xadis bi Umayma bintu Raqiqa moo ko nettali dañ ko fekk ci al-Haythami dañ ko fekk ci wala ki ko nettali mooy al-Haythami ca Majma'u Zawaid page 273 wax nañ ne xadis bi rijaalu saxiix lu dul Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal ak Xakima mu ne waaye ñaar ñi wa kilahuma siqa xadis bi Abu Daawud génn na ko an-Nasaa'i yu génn na ko muxtasaran at-Tabaraani yu génn na ko wal lafsu lahu kon xadis bi ba tey imaamu Suyuti indi na ko ca alxasaisul kubra nii ko xadis bi indee rek la ko indee kon xadis bi isnaaduhu saxiix moom xadis bi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni arab yi baaxoo def nga xam ne amuñu woon ak ay wanag loolu yu demee noonu su ma saana tëdd jot nag day wut loo xam ne ci lay defee loolu may junj te bëgguma caa jaar ngir tegganu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi tuub sax sama làmmiñ njëkkoon a tudd kon ci hadis bi Umayma bintu Raqiqa radiyallahu anha dafa wax ne te moom ko daal liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi amoon na ndab loo xam ne min idaanin ndab loo xam ne ñu ngi ko defaree ci bantu tàndarma ci la daan def loolu may wax bu guddi jotee nga xam ne bu ko soxlaa rek jël ko loolu mag ñi daa nañ ko def di ko teg ci ron lalam yonent bi ab lalam moom itam ci bant la woon min xasabin masduud mu xool nag ndab loolu gisu ca lam daan gaanuwaaye mu laaj ana ndab li ñu ne ko barratu di liggéeyaa kono di mindaanu Umu Salama moom mi nga xam ne moom mi ngi ko jëlee ardul abasa Éthiopie moo ko naan beneen riwaaya boo xam ne ci ibnu abdul bari lu jël nee na barakatu moo ko naan nga xam ne moom itam mbindaanu Umu Salama la yonent bi ne la xaddi tasarat minan naari bi xisaarin mooy daal daa mel ne aar na boppam ci sawara alxisaar mooy miir collecteur bi wër tool wane ne daal loolu noonu la ko imaamu Suyuti indee kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaanuwaayam musta feeñ ci kaw suuf te kat yonent bi wax na feneen ne moom yonent bi ne ñun yonent yëpp yàlla daf ñoo may lépp lu génnee ci ñun doomu aadama de soxloo génne naturellement loolee du feeñ ci kaw suuf yàlla day digal suuf mu wan na ko nga xam ne du feeñ loola moo tax nag musta bu gaanuwaay bi du am trace boo ñëwee doo ma sa xam ne gaanuwaay amoon na fi kon loolu tamit ci ay jagleem la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon loolet lu am solo la lii nag ma indi sëñ bi indi na ko fu bare am na beneen riwaaya boo xam ne alxasan ibnu sufyaan moo ko indi ci musnadam ak abu yaala ak alxakim ak daara xudni ak abu naim ñu jëlee ko ci ummu ayman mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jóg guddi am benn kii bu ne foofu mu gaanuwaay fa nee na may tam ma jóg nag ci guddi gi mar jël loolu rek fam gaanuwaayam ma jël ko naan ci ba ma xëyee suba ma nettali ko yonent bi ree ne ma innaki lan tastaki batnuki baxda yawmika haada abadan ne ko bis ni ko tey
biir buy metti du la dalati ba mukk kon loolu tamit noonu lañ ko indee kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu ci wàll googu lii nag sëñ bi indi ci Sulamul Busar sëñ bi di ko indi fu bari ci mbindam muy jagle yonent bi nga xam ne ay jagleem la sëñ bi indi ko waaye indi ko ci formilu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bu ñu demee ci Kanzul Muhtadin njort naa dañ fekk moom itam fukki yi sëñ bi indi ko fa kon mën nañ cee jël rek bi ñu tollool tey sëñ bi wax na ci feneen ne allahuma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin di sunnati wal nafli wal fardi wa xussa bi annahu ma sahara bawluhu qattun ala al ardi wa ala alihi wa sahbihi almufina bi ahdihim almuqridina lillahi taala ahsana alxard salatan tasyiduhu biha tasrufan fi lkawni biljalbi waddafi warrafi wal xabd yàlla nga julli sëlmal ci borom sunna ak naafila ak farata nga xam dañ koo jagleel ba gaanu waayam musta feeñ ci kaw suuf du am taraaf ak ñu ñam ak sahaaba bi nga xamee ne ñoom dañoo motal kóllëre te dañoo lebal yàlla bor ba gën a rafet julli goo xam da koy dellu dolli soppaxndiku ci univers bi ci jañ ak ñot di yëkkati ak suufeel kon gis nga salaatu googu noonu la ko sëñ bi indee waaye danañ fekkaat feneen ci mbindum sëriñ bi moom itam muqaddamatu suxra an nasriya moom itam sëñ bi di ci indi salaatu googu nu mu ko waxee nee na allahuma salli wa sallim ala sayidina wa mawlaana alladi xussa bi annahu maa waqaa zilluhu sallallahu taala alayhi wa sallam ala al ardi xat wa bi annahu ma zahara bawluhu ala al ardi xat wa bi annahu lam yaqa alayhi suwaab xatun noonu la ko toppee ba fukki jagle yi jeex yàlla nga julli sëlmal ci sunu sàng bi nga xam ne ke sakk neeram musta tegul ci kaw suuf yàlla nga julli sëlmal ci ki nga xam ne gaanuwaayam musta feeñ ci kaw suuf noonu la ko toppee ba fukki jagle yi jeex kon sunu salaatu tay gi mi ngi noonu nekk ca Sulamul Busar téere bu neex boobu nga xam ne fukki jagle la sëñ bi indi jagle bu ci ne sëñ bi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne sëñ Tuubaa dunam gépp mën ngaa wax ne julli ci yonente bi la salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta mahati saayi juróom benn weer yi tagg yonente bi juróom benn weer yi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te tagg yi muy tagg yonente bi sax da koy mixé ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye julli gi muy julli ci yonente bi da koy koojee ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon am atam lépp rek tagg yonente bi la ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liyam tidaaxun bis salaati musuja sëñ moo ne am na ay tagg yoo xam dama ko mixé ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nu ne jullee na ko ci yonente bi fu ne jullee na ko ci yonente bi ba indi ay jaglay yonente bi yoo xam téere dañ ko indi noonu rek bàyyi moom nag mu indi ko nag ci formelu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon allahuma salli wa sallim ala sayidina muhammadin allasi ma zahara bawluhu xattun ala al ardi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila al yawmi allati yafuusu fihi zawu nafli wal fardi mi ngi noonu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu